dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. Le Soleil Koumpentoum la delloog ñun yéenekaay bi yëgal ñu ne démb premier ministre lancé na fa programme Progress ak ay CPS yoo xam ni yéenekaay bi ne toll nañu ci junne moom Ousmane Sonko ca booba lépp journal mu naan ESS di économie sociale et solidaire lu mën a indi coppite la ak yokkute ci wàllu koom-koom yéenekaay bi ne lu jëm ci wàllu ndox nag ak nit ñi nanu cay jotee yëgle nanu ni forage yu bari danañu leen defar yeppaanit danañu leen réparer ca Libération yi ñu fekkaat fa premier ministre Ousmane Sonko mu naan changement bi ñu bëgg lu ñu gëm ne dafa mën a nekk la njiital gouvernement bi yéenekaay bi ne lancé na ñaari programme yu ama am solo yoo xam ne Koumpentoum ak la ko wër buñ ca sukkandikoo seenu suqaliku mën na caa jaar l'indépendant it yeggee ñu kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati ba muy lancé junniy CPS di coopérative productive solidaire l'observateur waxtu woo ma ngay artu nguur gi ci coopérative agricole yi fi daan am ak lajj ga mu daan mujje reddition des comptes bi ñu fi sumboonte mujjut fenn ca la tribune Pape Alé Niang ma nga cay artu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye naan leen moytu leen def erreur yi Macky Sall defoon ndax tëj nañu fi Karim Wade ay at ba mu génnee fayut dërëm mu ne kon nañu moytoo jaawat leen li ñuy wut waral muy laaj ndax danoo war a jiital tëj nit ki kaso wala fexe alalu réew mi dem dellu si kër yi mi dem bàyyi palaasam ak pôle judiciaire financier nag Pape Alé Niang du woon lu dul escroquerie bu mag waaye PJF mii nu fi taxawal tey muy xeex lépp lu jëm ci wàllu luubal ak bépp xeetu tëgg wëndeel ci alalu askan wi war naa moytu def yooye la njuumte tax tribune ne Pape Alé Niang ma ngay raisonné ak recadrer Sonko ak Diomaye l'indépendant ne weesu na foofu ay mise en garde la kay maanaam artoog reddition des comptes bii ñu sumb ni nu koy doxale journal bi noppi ca loola yëgal ñu ne mbiram Tabaski Ngom tax na ñu jébbal Moustapha Diop parquet judiciaire financier mooma yéenekaay bi ne moom ministre ba woon doon député tey ca assemblée nationale démb yëkkati nañu mbalaanu kiraayam ca laas moom Moustapha Diop mu naan mbalaanu kiraay député googa waru nu koo yëkkati rek saa su amee ku tuumal ab ndaw réew mi maanaam député teewul nag direct news ne démb bam taxawee ci kanamu naataangoom yooya doon layal boppam moom Moustapha Diop nee na leen yéen ñépp opposition pouvoir yëkkati leen sama mbalaanu kiraay ma des ak mbalaanu kiraay sunu borom dem wuy ji ndax bi lépp dossier nee na takku ci tey takku ci ëllëg te it kenn mënta indi benn firnde ne Tabaski Ngom lebal na ko ñaar dërëm moom Moustapha Diop mi nu fekk ci xët gu njëkku réew mi quotidien journal boobay dinu yëgal ne livré nañ ko pôle judiciaire financier juróom-ñaar téeméeri millions yi ko Tabaski Ngom tuumal lanu koy toppee keneen ki nu nar a topp réew mi quotidien mel ni ku naan mooy Cellou Dalein Diallo mënu convoqué ca CRIEF yéene cabinet waaye partem UFDG ña ngay joxoñ ab dossier boo xam ne politique doo nga ko lal ñu del siwaat ci Sénégal ak tribune muy wax ci loi interprétative loi d'amnistie bi yéene kaay boobay laaj interprétation booba li ko lal mbaadu harpilleurs yi maanaam ñi doon tojaka sàcc ak agresseurs yi yéene kaay bi ne bu dul loola nañ ñu wax ana ñooñu fu nuy mujjee bu ñu defee interprétation bi ba noppi interprétation amnistie booba l'indépendant ne moo tax APR woote mobilisation bu rëy ci buntu assemblée nationale ñaari fan weeru avril bii nu dëgmal la sit booba lépp xibaar lanu yeggee noppi ca loola it yëgal ñu ne ay kilifay opposition bi bokk ci FDR Front pour la défense de la République tey jii ñu ngi leen di seenu ca Touba ñu war a dem waxtaane kilifay fitna gi ci réew mi kilifay médiature de la République juge Demba Kandji waxtu woowa ca las ma ngay joxe xalaatam ci système judiciaire beeg mën-mënam ak fa mu yem waaye it nguur gi ñu ne dafa am doole ba mu ëpp moom magistrat booba it ma ngay càmbari yoon ak ni muy doxee ñu des ak wàllu yoon ak libération mi nuy xabaar ci tëgg wëndeel gi soxal fédération sénégalaise de karaté taxoon ñu teg loxo ñu bari yéene kaa bi ne président bi ak ñi ñu njortu ne ay complice am lañu ñoom ñépp fay nañu ngir mucc ci kaso Mohamed El Mokhtar Diop ak ñett ñi ñu ko booleel jàpp journal bi ne ab titre foncier bu ne ca Sangalkam lañu joxe nib caution teg ci fukki million ak juróom-ñaar xobet journal bi ne moo tax démb juge troisième cabinet def leen ci contrôle judiciaire journal bi ne lañu leen di toppe bu weesoo luubal bi it bokk na ci ay prime yoo xam ne ñañu ko fay kenn xamut ñumu te neenu ay karatéka lañu trésorier général biñ ci tudd moom yéene cabinet daa organiser injoignabilité maanaam fexe ba kenn mënatu koo jot mu ne pucceet daw keneen ku nu tuumal ba teg ko loxo libération ne mooy maire jonwaar bi moom ak ñemu àndal ñépp yéene cabinet ña nga kaso association de malfaiteurs trafic de migrants ak escroquerie lañu leen di toppe journal bi dellu si ci ni nu tàmbalee topp ñaari gaal juróom-ñeenti fan weeru mars ba ni nu tegee loxo Lansana Sarr mooma di maire jonwaar ak ñi mu àndaloon ca liggéey booba moom maire jonwaar booba ak juróom benn nit yu ko doon organiser tukki googa jëm bitim réew jaar ci gaal yi journal ba ne kaso loon fanaan bi pôle judiciaire financier leen fa yóbbu Lac de Guiers 2 mi nu yóbbu woon kaso ngir scandalu visa l'observateur na yëkkati
lijjanti waat na coow la moom mbër mi. journal bi ne gannaaw médiation pénale gu mu def ci escroquerie au visa googa ñu ko doon toppee te mu yóbbu woon ko kaso daal dinay porter plainte ka mu àndaloon ca boobaleb dil muy Abdou Salam Diagne yéene kaay bi ne juróom-ñaar fukki million ak juróom-ñett maanaam 78 millions la ko Lac 2 di toppee Abdou Salam Diagne mooma journal ba ne daa dawoon France ba coow la jugee atum 2023 teg nañu ko loxo weeru janvier bii nu weesu war ko àtte juróom-ñetti fan weeru avril yéene kaay bi ne waaye dossier booba plaintub Lac de Guiers bi ñëw na gën koo jaxase wax ju jaxasoo desee leer ak yeneen da l'observateur jël taf ci Yacine Fall mi mu ne gros calibre la buy wut éloquence maanaam wax ju neex journal bi càmbar discours ministre des affaires étrangères mooma gis ne diplomatie bu Sénégal ci boppam moo amee jafe-jafey kàddu ña fare ca zone des Niayes ba waxtu woowa ca enquête ñi nga yëkkati kàddu di sàkku ndimbal ci nguur gi yéene kaay bi ne ndax seen soble sanu bay yépp dafa lamb concurrence bi jaarut yoon bi société étrangère yi nekkee yéene kaay bi ne bokk na ci li ko sabab waaye itam ñàkk chambre froide maanaam foo xam ne mën nañu faa denc loola ñu bay yéene kaay bi ne lii lépp tax nag premier ministre Ousmane Sonko sàkku ay matukaay yu jàmp maanaam ay mesures urgentes ngir loola ñu bay te mu lamb soble si rawatina ca la Dakar waa sport waxtu woowa Pape Thiaw naan ñun dañoo bëgg a raw ñépp qualification mondiale 2026 bi Sénégal daa bëgg a jeexal nekk premier du groupe record ne jéego bu am solo danañu ko ci teg tey ak mission commando ba ñuy amal ca Benghazi journal bi yëgalee ñu noona jongante war a dox diggante Soudan ak Sénégal tey jii bu 19h jotee maanaam juróom-ñaari waxtu ci ngoon match booba Pape Thiaw ca l'observateur final la ko tuddee ne it noppi nanu ngir jongante ko ñu jeexal ak mbiram ñaari gone ya faatu woon ca Mbuur gannaaw lekk gu leen seen wayjur wu jigéen joxoon yéenekaay bi ne autopsie ba nag wone na ne ñaari gone yooya ab poison lañu lekk maanaam tooke seen yaay ma doon jéem a xaru yéenekaay ba ne takk der yi fekk nanu ko ca lalub hôpitalam déglu ko ci loola mu jox goneem yi ak musiba mbaba kumba ji mujjee jur maanaam ñu jaare fa ñàkk seen bakkan ñun ñu taxaw ca loola ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee altine inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.